jaal Mbàkke nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ ni nu woon xeetu jaam lanu kenn du nu naw tax tubaab yi jàppe nu ay esclave di kii toroxal ci leer boobee ba tey nit ñu ñuul ñëpp ñëpp Sëriñ Tuubaa ki leen teral Sëriñ Bamba Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Bamba Cheikhul Khadim Mbacké borom tukki bu sori bi ci sëriñ ce bu baawaan bi Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Mbacké Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba def leen ni nu màggal mbaayu Cheikh Saliou Mbacké amul morom Sëriñ Bamba Mbacké tukkeem bu sori bi te metti lool te yàgg lool moo waral màggal gi moo waral jumaa ji waral xalaf ji nu mel ci baayu Sëriñ Saliou ay borom Gabon Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba mujje woote rëy dongo ci la gën a gëmle ay Mbàkke yaa gën a siiwle ci la lambi diine Xaadim man Bamba doomi Maam Njaay ay Sëriñ Tuuba sunu waaji ñi ko bëggoon seexal ne leen ku weddi laajal Sëñ Balla Faali Jeen mbaa nga laaj Seex Masamba Jóob Saam mbaa nga laaj Seex Isaa Jeen borom Lagan mbaa nga laaj Seex Mandumbe Xabaan ku sopp Sëñ Mandumbe defal nu magal sunu waaja Sëñ Bamba ñi ko bañoon jéggal na leen ñaxaati woon neexal na leen kenn du doomi Maam Njaay Sëñ Bamba fan ya jandaru ko ci naan sëriñ lu may wax mu naan la bul ma waxati ak sëriñ te doot ma wooteeti ak sëriñ ku dul Bamba doomi Maam Njaay ñëpp si ñëpp fandari jeejo wax ni Yàlla du buur ñoom ñëpp ba nopp lekk yàpp xaj miim ko ci leer ku dul baayu Seex Abdulaat Mbàkke sab si ñaati ranga fandar ba tey baayu Seex Abdulaat borom belel Mbàkke awa baay laat Mbàkke baayu Seex Abdulaat borom belel Mbàkke baay laat Mbàkke Sëñ Bamba Sëñ Bamba gouverneur daf ni ko lu ko wax lu tax ñu naan la grand marabout te magoo ci sëriñ si lu Sëñ Bamba ni ko lu tax ñu naan la grand marabout te doonoo ko ci le borom jumaa ji laa wax gouverneur daat ni ko lu ko wax Moodu Mbàkke man dama am saas lu Bamba wax sunu waa ji ni ko man dama yore xaas yey na ko gouverneur daat ni ko lu ko wax Moodu Mbàkke ding ma moyu lu Bamba wax sunu waa ji ni ko soo demee ba xam ma ding ma moyu yey na ko gouverneur daat ni ko lu ko wax Moodu Mbàkke réew mi ba mu daj ku fi masa jaar di woote diine maa la gàllankoor lu Bamba wax Sëñ Bamba ni ko soo njëkke woon ci man doo laal keneen ci leer mboolem ñi fi masa jaar maa ci gën di pank lool bay du sóoru maa sum mbaayam sakkantu maak ko war a maaseek maamam yey na ko def leen ni nu màggal yaakaar yi jaam ñi Seexul Xadim amul moroom sëñ bu mag bi borom jumaa ji baayu Cheikh Saliou baayu Alaaji Fallu borom jumaa ji yaakaari jaam ñaa nga Tuuba jërëjëf sëñ Cheikh Diop Mbaye ñu ci gërëm bu baax Alaaji Mbàkke yu fay jëwriñ mu ngi duggoon fu am solo nag di Kaweer ak Masalikul Jinaan xanaa daañu ko woo ci nu mu gënee yaatu ndax maa ngi wax sànq ci programme bi prévoiroon nañu moom it mu doon gan ci quartier général bi ñu toggoon ko mais ku ne xam ni heure bi itam du ñu mën di xaar ndax li ñu war a waxtaane yëpp yaa Oustaz wax nga ko du xaj 3 heures du matin déjà te àddina yëpp bëgg nañu loo xamee ni bi ñu jutoo ba tey ñu ngi koy laaj kuy Cheikhul Khadim kuy Serigne Bamba
te question la boo xamee ni lu ci borom xam-xam yi tontu bu émission bi demoon ba ëllëg ci midi du tax ñu xam kuy Serigne Touba. Serigne Gana Messere Oustaz Papane sëñ Mamor. jërëjëf comme ni ko Pape Cheikh waxee. ñu ngi gërëm El Hadj Mbackiou Faye di ñaan suñu borom mu defal ko wér ndax liggéey bi muy defal sëñ Touba ci réew mi rawatina fii ci Ndakaaru am na solo. sëñ Cheikh Diop Mbaye nag daf ñoo ubbil buntu bu am solo. El Hadj Pape. xaw ma seetlu nga ko wala déet. mais dafa am loolu ñu ji ci suuf te sëñ Cheikh Diop Mbaye daf ko ubbi. muy Serigne Touba ak ñi mu njaboote. ba ñëwee ñi mu njaboote. ñi mu njaboote ci wàllu askan waaye ñi mu njaboote ci wàllu diine. dama bëgg sëñ Gana dikkal ma ci Serigne Touba lan moo di ak murit ba murit bii toog di seetaan télévision Futurs Médias xam mooy kan lan moo di murit nan la Serigne Touba daan tarbiya ña ñëwoon ci moom jox ko seen bopp fan la leen sëriñ bi jaarale ndax kiy déglu doonu murit xam moom naka lay def ba doonu murit Serigne Touba ak yoonu murit Serigne Touba ak tarbiya sëñ Gana. di nuyu sëñ Mbackiou Faye bu baax a baax. di ko ndokkeel moom itam jëwrin waaw di jàmbaar lool di jàmbaar di ko ndokkeel baax sëñ Mbackiou ñëpp. waaw sëñ Mbackiou yaakaar naa ñun ñett ñi toog. muy sëñ Khadim ak sëñ Cheikh ak man ku nekk jox na la oto 2 millions. macha allah. boo xam ne 0 kilomètre la ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu jox la ko na la del dugg ci àll bi. macha allah bu ñu jëmee ci àll bi moom la ñuy yor bu ñu jëmee ci dëkk yi ci des war yeneen yi yor. sëñ Mbackiou noo ngi koy ñaanal yàlla. macha allah di ko jaajëfal te bëgg sëñ bi lool nag. nekk nit ku baax. sëñ Blad dafa wax ne nit bu la defalee teraanga jur mën a gis da nga koy wax ba ñëpp mën ko dégg. waaw nopp yëpp dégg ko. kon noo ngi koy sant bu baax a baax. waaye li nga wax moo ci nekk mooy xam nga sëñ Touba moom. li ma la ci doon leeral léegi rek. moom dafa am yitte yi nit ñi jëm ci seen borom ba nopp mucc. xam nga murid akub sëriñ ñaar rek la. idil murid laa yuridu abada ghayra rahmani ay soxasada ab taalibe moom fu mën a jëm. la muy war a wut mooy ngërëmul yàlla. waaye ab sëriñ nag idil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid mooy mucc ak yegg. moom la ab sëriñ di bëgg ci moom. te ni comportement sëriñ war a mel yépp sëñ bi daf ko dajale. gis nga léegi sëñ Pape daf ko wax. Pape Cheikh. ne bi ñuy wax sëñ Touba. ab lettre ngi nii boo xam ne sëñ Pape An. boo ci jëlee juróom benn bay yu jëkk yi rek wala juróom yu jëkk yi dana la woon kii ne war naa mën a yare. nuurul wilaayati saatixul burhaani yaxza mutanawirul azhaan fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwaada jahli fi suudaani saaka al imaamu cheikh ahmadu man gada mutarabbiyan bilhamdi wa shukraan cheikhu tariqati wal xaqiqatu wal huda haadil wara bil xaqi wal imaani loolu ku ñoo xamadul kurdi moo ko waxoon moo andi woon bataaxal boobu mu jógee madinatul munawwara fekk njaag njëreem jàkkaarloog moom na xoola jëmm ji rek boo ne jàkk xarkanam bi xam ne wuññi na ak réer ci der bu ñuul moom Serigne Touba daal dina mooy cheikhu tariqatu wal xaqiqatu wal huda sëriñub jub sëriñub xaqiqa sëriñub tariqa ngi nii haadil wara bil xaqi wal imaani waa Madina wax ne sëñ Touba mooy ki nga xam ne day wommat nit ñi ci dëgg ak jub Serigne Touba li tax mu mën a yaree mën a defare ci biir ñi muy yar nga koy xamee xam nga sëñ Touba day defari ceddo defar ko xam defar ko xamul li sëñ Moussa Ganaan ko yaay fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul nga seexal sol xam-xamu boromam yaay fekk murid bu taq bu tilim ferul baa nga fóot ba mu set toftal mborom boromam allahu akbar mooy mën a fekk nit nga defar ko sëñ Touba am na ceddo yoo xam ne bin jaayanteeg Serigne Touba daf leen a def bañ mujj nekk ay mutasawifoon di taxaw guddi dinaa fi la sàmbelaw bi njaay mii taali bépp sëñ Touba la wasi yi ko sëñ Touba dénk yu bari la ba mu koy dénk ne maa ngi ko jëme ci sama taalibe bii di Samba Lawbe te Samba Lawbe histoire la digganteem ak sëriñ bi bari na ñun ci netti man
maa dem ba Mbakke ba Jolof man laaje ko kama fa mujj a fekk Alburi la tudd sëñ Cheikh Jorel Mbakke Mbakke Bari maa ngi ko siyaare suñu sëriñ suñu xarit sëñ Cheikh